dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. gouvernement XXL bi Ousmane Sonko taxawal ak génnub àdduna Mohamed Boun Abdallah Dionne ñoom la yéene kaay yëpp daal di xëyee am di bile juróom benn fan ci weerub avril la Direct News ci xët bu njëkkam daal di fesal nataalu premier ministre ba woon ne Mohamed Boun Abdallah Dionne dem na ca France ga mu doon fajoo la noppalu ko mel ni kon Sénégal perte na doomam ju màgg la l'éveil daal di fesal bés bi le jour toppantal ci fin de mission ci premier ministre ba woon classe politique bi ñëpp ko rendre hommage Vox Populi ne unanime la classe politique rend hommage à un grand serviteur de l'État et fin intellectuel Mohamed Boun Abdallah Dionne doomu Gossas ba Direct News dañu xamal ne feebar moo ko tëraloon ba bokkul sax ci ñi nga xam ne ñoo doon sànni carte ci élection présidentielle yi ñu weesu taalibe murit bu mag ba dem na askan wi classe politique bi ñëpp ànd booloo di ko ñaanal ñi kenn narta fàtte ci ñaan mooy gouvernement bu yees bi Ousmane Sonko taxawal gannaaw ba ko président Diomaye tabbee ilimaanu jawrin yi teg na acte bu njëkk ne daal li muy xaar mooy action et résultat loolee la yor bi fessal ci xëtam bu njëkk Ousmane Sonko mi le kaful caaxaanu la liggéey la wootee résultat lay xaar ñaar fukk ak juróomi ministre la daal di tabb ak juróomi secrétaire d'état ca Vox Populi ñu mën cee nemmeeku ay nit ñoo xam ne ñu am compétence lañu ku ca nekk ñu teg la ca place ba nga xam ne moom nga mën moom nga mérité gouvernement de rupture la Ousmane Sonko woote ca libération mel ni kon dañoo delloo sa ñeneen ñi nga xam ne système bi da leen baniroon Europe Macky Sall gi fi jógee tegee woon leen de côté ndax dañ doon déranger procureur Ousmane Diagne la ak plainte bu Sonko ba contre maître Sow Jean-Baptiste Tine ak mbirum Seydina Omar Touré ba woon général Birame Diop ak yenn càkkuteef yi mu defoon ñoom ñëpp di ay anti système de kéewoon bras de fer ak nguurab Macky Sall gi fi jógee l'info di ko feelu ne acte 1 bu rupture la Ousmane Sonko dal di teg Sud Quotidien ne rupture ba moom ma ngay dox Ousmane Sonko koy wëyal ñu bees tàq la jël dugal leen ci gouvernement bu yees bile ay bleu la leen tuddee ba tey Ousmane Sonko di fàttali ca Sud Quotidien ne benn weer la leen may ngir ku ci nekk démissionné ca poste électif boo amoon maanaam loo xam nañ la cee tabboon faloon la ca rupture ba Ousmane Sonko woote dëggal na ko ñu bees tàq la jël dugal leen ci gouvernement bu yeesam bile ku nekk ànd ak sa compétence mën li ngay def xam li ngay def xam na nga koy defee loolee la Ousmane Sonko jiital lépp mu teg ko ci juróomi priorité yoo xam ne gouvernement bile moom la war a doxee l'informateur ne ku ca nekk ca poste ba nga mérité dong lañ la teg cohérence gu mat sëkk moo am diggante département ministériel yi ak secteur d'activité yi bés bi le jour ba tey ca gouvernement bu Ousmane Sonko bu yees bile dikk ci juróomi ponk yoo xam ne fesal na ko boole kook nataalu généraux yi ba noppi teg ca au front bés bi le jour mel ni ku naan Jean-Baptiste Tine ca la mu mérité lañ ko delloo tooñ nga ñu ko tooñoon écarté ko rétablir nañu ko toppantal ca nag Ousmane Diagne procureur la revanche de Ousmane Diagne proposé à la traque ca jawrin yu bees ya composé gouvernement bu Ousmane Sonko bile Pastef gis na ci boppam El Malick Ndiaye ma nga ca biir Birame Souleye Diop ma nga ca biir Moussa Balla Fafana Daouda Ngom enquête ne Ousmane Sonko ma ngay teg ay jéego jëm ca rupture ba mu daan wootee tàmbali na ko ndax fesal na liste jawrin yi nga xam ne ñoo nar a bokk ci gouvernement wam expertise xam-xam compétence la jiital tekk ci kaw lépp lu ñeel wàllum politique Les Échos ne xel mën naa dal njortu mën naa rafet ci Ousmane Sonko ñi mu àndal ngir gouverner réewum Sénégal compétence rek la ñu xamee ña mu àndal fas yéene wëyal ñaar fukk ak juróomi soldat la Ousmane Sonko taxawal l'indépendant ne pragmatisme liggéey bu jaar yoon ak résultat yu am solo lay xaar waral Yacine Fall dénk ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères général Birame Diop ministre des forces armées Ousmane Diagne ministre de la justice garde des sceaux Jean-Baptiste Tine ministre de l'intérieur et de la sécurité publique Birame Souleye Diop ministre de l'énergie des mines et pétrole Abdourahmane Sarr ministre de l'économie du plan et de la coopération Cheikh Djiba ministre des finances et du budget Abdourahmane Diouf ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation Alioune Sall ministre de la communication des télécommunications et du numérique mu mel ni kon équipe gouvernementale bu Ousmane Sonko bile caaxaanul la SDL ak xam-xam la ñu def ànd ak compétence moo waral 24 heures ne yaakaar mën naa am Ousmane Sonko lancé na équipe bu projet bi ki équipe yëpp di xaar Khady Diène Gaye la ministre des sports de la jeunesse et de la culture jigéen bu njëkk bi nar a jiite lépp lu ñeel wàllum sport ci réewum Sénégal tàggat yaram jigéen a koy jiite stade noonu la ko fesalee toppantal ci Khady Diène Gaye inspectrice de la jeunesse et des sports la noonu la ko yor bi feeloo ne la nouvelle patronne des sports Ousmane Sonko ak président Diomaye ña ngay doxal le duo Faye Sonko noonu la leen ndongo Silla tuddee boole kook sampaw laaj ndax dinañ mën a génn ci système dette bi nga xam ne réewum Sénégal doon woote woo émergence fa lañ ko yóbbu mel ni kon Sénégal réew mu bëri bor la en tout cas ñoom ña ngay doxal Ousmane Sonko moom la Vox Populi fesal ne gouvernement bu yees bu dis gann moom la taxawal ci taxawal ba tey président Macky Sall di Ismaïla Madior Fall waaye yeegul ca enquête ma ngay wax naan président Diomaye daa war a xoolaat décret ba mu jël effacé ba mu set décret bi président Macky Sall jëloon laata mu fi jugee Les Échos naan Ismaïla Madior Fall met en garde Diomaye et lui demande de retirer le décret moom ma ngi koy dànkaafu di sàkku ci moom mu retiré boobu lépp ndogal la mel ni kon ca l'indépendant ma nga naan war naa xoolaat taxawaayam ña seen taxawaay néew lool ci
gouvernement bu yees bu Ousmane Sonko bile moo di jigéen ñi. Sud Quotidien samp ci aw laaj. Le Quotidien feelu ko ne seules 4 femmes dans l'équipe. ñeenti soxna dong la ñu nemmeeku ci gouvernement bu yees bu Ousmane Sonko bile. waaye Sonko mel na ni liggéey ko yitteel ak compétence moo gën a fes ca Les Échos. Source A dikk ci lu yaatoo yaatu ci Khady Diène Gaye ministre des sports. Madame Dione moom mi Yankhoba Diattara sanctionné woon ba affecté ko jëlee ko Dakar. Ousmane Sonko jëli na ko jiital ko ca page 8 lépp lañ fa leeral. Source A ba tey dikk ci gouvernement bu Ousmane Sonko bile. sampaaw laaj ne lan la nar a risqué bu demee ci assemblée nationale bu dee dafa am jokkalante gu dox ci diggante taxawu Sénégal ak seen 14 députés PUR 11 députés ak waa PDS ya ca 25 députés fii ak tontu bi di ñëw ñu jàll ca stade Ñaxate ak Kuyaate ñoom ña ngay wër temps de jeu. Nicolas Jackson di yóotu fukkeelu biwam été bii di ñëw nar naa neex ci seeni Dieng moom ma nga xam ne Séville Newcastle Palace ñoom ñëpp la intéressé ñu tëjee ko ca Jidda Caaroy Kaw daram ba fa am jéye ju doy waar jàllo ma xaru la ko waral di ab bor boo xam ne 200 000 la jublu woon ci ngir mën a jël soxna cousinam doon ko menacé ne dina ko vilipender fépp gàcce jàpp ko mu dugg ci néegam yamale fa ay fanam laata loolu mu bindaw bataaxal bàyyil ka fa soxnaam boo xam ne mooy gën a dugal cousinam ngir mën cee xuus demal page 3 bu Les Échos fa la ñu koy yemalee joxante dig dajee altine incha allah AGT News.